waaw Marème Faye Sall moo dem di construire ay toilettes xam ngeen dafa dem construire ay toilettes Dakar ci banlieue yi mais toilettes yooyu noonu ci toilettes yu bëri yooyu ñu construire foofu la ñuy jëlee xëccee poub yi nga xamante ni moom la ñuy transformer di leen ko jox ndox ngeen naan ko je ne sais pas ndax dëgg ngeen ma de gis ngeen fosse toilettes yu mu construire noonu poub wóota bi ci toilettes yooyu lañ koy jëlee transformer ko joxaat leen ndox ngeen naan ko. Ça veut dire que si besoin jàmbur yooyu la ñuy jël di ko transformer ndox ñox joxaat ko sénégalais yi naan ko lan moo tax moom jëkkëram du ko njëkk naan ak jabaram ak ay doomam duñ ko njëkk naan ah vous avez de la sympathie pour cette personne là xaar leen ma ñëwaat pareegu ma mais ñoom ñoo signé Bill Gates puub woto boobu noonu di jël puub yow nan nga jëlee puub di ko jox nit yi pour ñu naan ko ndoxu puub ndoxu cabinet nan nga koy joxee ay doomu aadama pour ñu naan ko moom dina naan ndox boobu noonu jëkkëram dina naan ndox boobu noonu maintenant yéen gisoo leen ki ngeen war a indexé ku dul ñun ñoo réew quoi ñun ñoo soxor ñun ñoo amul xol ñooñu dañoo am xol lu ñu leen yéene noonu lu baax la kon attendez je n'ai pas fini waaw Rufisque am ngeen ci seen wàll ci don yi bandoo la leen defar Rufisque ay cercueil la dem maye Rufisque ay cercueil fële percal la maye Saint-Louis Rufisque mu maye fa ay cercueil yéen ça veut dire que waa Saint-Louis dee leen waa Rufisque ñu suuli ji leen cercueil moom percal ak cercueil lay maye comme don percal ak cercueil lay maye ci don mais yéen sénégalais yéen lan moo ñu dal ñun lan moo ñu dal xool leen sacrifice bu muy bëgg sacrifier doomu aadama yi di dafay fétiche di maye ay percal di maye ay cercueil di bëgg a rey doomu Sénégal yi mu leen di jox jinne yi pour di jaay seen am jinne yi moo tax amam moom moo njëkk naaw xelam moom moo njëkk naaw parce que yu bon yu muy def noonu di may ay percal ay cercueil fuy comme kii sacrifice la fétiche la moo tax fétiche yooyu ci moom lañ njëkk dellu xel bi naaw waaw ñun amuñu dara lu ñuy kii kooku seen dee la bëggoon da ngeen am chance kooku bu xelam bi demutoon sénégalais yu bëri ñoo naroon dee ci fan yii nii parce que dafa dem pactiser avec le diable di dem may ay cercueil di dem may fi ay percal loolu yëpp pour ngeen dee kooku sacrifier leen bu yàgg ah policiers yi ñu nekk ci période confinement bi di leen jox ay sandwich yoo xamante ni yëpp ay liggéey la ci def yéen ñu si bëri lekk ngeen ci sandwich policiers yi ak gendarme yi di nekk ci guddi couvre-feu yi sandwich Marème Faye Sall bi ngeen lekk noonu bu yeboo ngeen dem désenvoûter seen bopp yéen ñu si bëri boo leen moytuwul seen xel bi dina naaw wala doo leen mus a fippu di jóg pour songi ji état bi boo leen demul jóg ci seen bopp seen sandwich mu muy joxe noonu di leen ko jox ngeen di patrouille ñu naan sandwich bi Marème Faye Sall moo ko maye sandwich yooyu noonu yëpp liggéey leen la leen def pour ngeen nekk ay mouton ñi nga xamante ni service jëkkëram la ñuy nekk chaque jour. Aujourd'hui tey nee naa leen lépp laa leen di génne loolu kan moo ko def Marème Faye Sall militaire yaa ngi may déglu policier yaa ngi may déglu xam nañ ne fenn ma sandwich boobu maa ngi ba Paris mais information yëpp fii la may fekk information yëpp bari biir Paris fii la may fekk. lépp luy xew Sénégal gars yi di ko kii nii lépp fii la may fekk mais attendez on est dans quel pays ah léegi nag lu ñu dem na ci waawaan xam nga ah foofu noonu amoon na benn féticheur am bu fa nekk mais féticheur boobu noonu xaw ma ñoom ñoo ko sacrifié xaw ma lan lañ ko def féticheur boobu dañoo fekk bopp bi dafa dagg mais famille féticheur boobu lu ñu wax nee nañ képp koo xamante ni participer na ci assassinat féticheur boobu noonu doo am jàmm di nga dof wala di nga dee kenn ci dof na ci kenn de dof na pour l'instant kan mooy topp ci kuy dee xamuñu kan mais kenn dof na en plus lancé naa ko appel boo leen demee ci sama compte waxuma sama page bii nii de ngeen dem ci sama compte Kayz Fof maa ngi koy ne yaa ngi jàpp ay doomu joolaa di leen tooñ ñi nga xamante ni defuñu la dara ma ne ko demal nga liiri ji archive u Sénégal am na ay xew-xew yoo xamante ni ay doomu Casa yooyu noonu dañ leen ko tooñoon gars yi dugg def ay affaire
buñ ko defee ba pare ñu jàppoon ñooñu toroxal leen ñoom ñëpp gis nañ ci les conséquences. dem leen ci sama compte KS foofu maa ngi noonu republier waat ko pour rappeler ko lan laa ko waxoon nee naa ko fais attention à toi, fais attention à ta femme, fais attention à tes enfants, fais attention à toi-même ñetti affaire laa ko wax maa ngi koy publier depuis mois de février ñu ma nekkoon di topp ci compte boobu ñooñu mun nañ ko seede ma ne ko Macky Sall moytul yow ci sa bopp moytul ci sa jabar moytul ci sa doom yi doomam feebar na feebar bu extraordinaire kenn xamul lu ko dal jabaram actuellement xel bi dem na continuer yow yaay Firawna Sall bul reculer dara Firawna sax yàlla dafa rey doomam ci ay loxom munu ci dara pour won ko ni doo yàlla yow tu crois que le peuple doit reculer toujours face à toi le peuple n'a aucun moyen de se défendre bu yaakaaree armée peuple bi yaakaar yàlla continue ñetti affaire laa la waxoon ma ne la chaque jour boo yeewoo xoolal ndax sa doom yi ils vont bien xoolal ndax sa jabar elle va bien xoolal ndax yow mii tu vas bien ñaar ci affaire yooyu moo nekk di la traumatiser instant mooy sa doom ak sa jabar yow yaa ci des continue leen di menacer ay nit xamoo leen ku ci nekk nu mu toogee xamoo leen ku ci nekk lan mooy ginnaawam continue leen di jàpp ay nit di leen emprisonner di leen toroxal ngeen jàpp ne yéen ay yàlla koo gis mu am xam-xam rek am na ku ko ëpp xam-xam koo gis mu mën rek am na ku ko dàq ci li mu mën ma wax leen loolu noonu de tey na waxoon nañ la ko mais tu n'as pas écouté sa ay proche ñu ngi ci sama compte yépp di ma infiltrer di ma déglu bu ñu nekkoon ay nit depuis jour boobu dinañ la doon avertir ne la ki nga jàpp bàyyi ko parce que ñii nii ñu ngi dem di def ay affaires yoo xamante ni mooy loolu voilà donc kooku mooy Marème Faye Sall léegi yéen lan moo tax ngeen bëgg a jël Touba di ko stigmatiser dama leen di jox benn affaire léegi damay leeral man lépp lay leeral dans les détails parce que je sais que je parle à des personnes réfléchies ñoo xamante ni seen bopp bi dañ koy utiliser pour réfléchir léegi dama leen di expliquer benn affaire coronavirus dafa am benn affaire bu ci yow ay pôle économique fi nga xamante ni nit yu bëri dañ fay concentré wu coronavirus endroit yooyu lay gën a affecté endroit yooyu lay gën a frappé Touba ci endroit yooyu la bokk lan moo tax ngeen bëgg a jël Touba di ko stigmatiser te Touba pôle économique la yow état yow yaa war a veiller à ce que les pôles économiques mesures yi gën a adapté wu à ces pôles économiques là Touba pôle économique la une des villes wala yàlla nu mu nekkee pôle économique tax na mu gën a kii nekk à risque que les autres endroits ngeen di jël lépp li ngeen di def ngeen ne kaa Touba waa Touba ñoo def lii waa Touba ñoo def lii parce que chaque fois état Sénégal li ngeen war a comprendre mooy ñoom seen manquement ak laxisme seen incompétence dañ koy indexer population bi mais ban population lañ koy indexer mooy population lay nekk fa. je vous explique talibé ngeen déglu ko bu baax Macky Sall moo tax bu may ne waa ji ñu dàq ko c'est parce que xamoo leen li muy yàq ak li mu bëgg a yàq ci Sénégal ba léegi. da ngeen jàpp ni ñun dañoo jóg rek parce que dañoo bañ Sénégal yàlla xam na ni ñu bëggee Sénégal Macky Sall bu ko bëggoon une seconde Sénégal nekk ni Paris wóor na yàlla donc pôle économique boobu mooy endroit boo xamante ni risque dafa gën a bëri que dans les autres endroits Touba moo gën a risqué que région yu bëri ci Sénégal parce que nit buy wàcc Touba wàccul ci région yooyu léegi nga waroon jël ay mesures defar ko pour population yi ñu protéger leen mais à chaque fois ngeen di jël ay faux cas ci Touba ngeen koy gën a yokkee lépp lu bon ci Touba ngeen koy gën a yokkee pour que population yi ñu commencé di jóg soulever wu contre règle contre organisation bi nga xamante ni par excellence organisation bu baax la organisation boo xamante ni day produire ay richesses day avancer le dëkk mais organisation boobu ngeen bëgg ko indexer pour tout simplement mabal pouvoiru ville Touba boobu noonu pour que yéen ngeen mën a def lu leen neex ci Sénégal ce n'est pas tout affaire u terrain bu ñuy wax naa leen expliquer benn affaire nee naa leen man ay borom xel laay waxat yéen boo leen manipuler Sénégalais yi ba pare ngeen bàyyil ma leen ma ñëw dugalaat seen bopp loo xam ne moom ngeen ko fa bëggoon génnee affaire u terrain xam ngeen ni muy demee terrain ma expliquer leen Macky Sall day jóg mu ne Serigne X may naa la terrain laaju ko terrain de ñaanu ko terrain benn yoon mu jóg mu ne ko may naa la terrain bi boo xoolee valeur am par exemple mu nekk terrain valeur u 10 milliards mu jóg mu ne Serigne tel may naa la terrain kooku ñaanu ko terrain bu mayee kooku terrain ba pare mu dem gis benn entrepreneur benn nit bu bari xaalis
mu ne ko terrain bi valeur 20 milliards la mais sëriñ si boo ko proposé 5 milliards mu jaay la terrain bi léegi lu ci des man ak yow ñu partagé ko léegi kooku dem ci sëriñ si ne ko sa terrain bii ni ñu la may man proposé naa la 5 milliards terrain bi nga xamante ni yow dañ la ko may xamoo nu mu demee ñu ñëw proposé la ci 5 milliards mais nga joxe ko ñoom ñu partagé wu 15 milliards yu ci des Macky Sall ak ku mu envoyé foofu ñoom ñu partagé 15 milliards yu ci des sëriñ si jox nañ ko 5 milliards parce que moom xamul nee nañ ko léegi kaay mu jaayee ko 5 milliards xamul sax valeur u terrain dañ ko may léegi moom am gagné na 5 milliards si loo xamante ni président moom moo bëggoon sàcc xaalis bi mais xamul nu mu koy sàccee léegi bu ñu nee affaire bi bu ñu delluwee ci ginnaaw dañuy naan terrain bi du am problème xam nga lu tax parce que moom génne na ci boppam président moo ko maye président kan la ko may kilifa la ko may ki nga xamante ni mooy loolu sénégalais ñëpp respecté nañ ko donc ñoom seen deal set na ça veut dire kooku ñaanul dara ñëw nañ dugal ko ci benn affaire pour que ñoom ñu protéger seen bopp léegi affaire bi bu yéegee ba ci kaw dañuy naan kilifa moo fa nekk ñëpp daal di taxaw mais kilifa bi ñaanul dara kilifa bi ñaanul la terrain kilifa bi yaa ko fekk mu toog nga bëgg am 15 milliards xamoo noo koy amee nga ne ko may naa la terrain nga proposé keneen ne ko demal jënd terrain boobu 5 milliards mais terrain valeur 30 milliards la li ci des man ak yow ñu partagé ko après ngeen nekk ci média yi di takkal sëriñ si ne sëriñ si la ñu joxoon terrain bi sëriñ si ñoom ñoo nekk di jaay terrain. C'est ça qui se passe au Sénégal bàyyi leen sëriñ ñi ngeen di jàpp di leen takkal di leen toro di leen saaga di leen wax yu bon ci loo xamante ni defuñu ko buñ ko defee man may premier nit buy génn jour boobu xam naa ñoom ñëpp dinañ ma mere ma ne leen lii ak lii d'accord ma ci ak yéen mais cas de figure terrain yi noonu lay demee ñoom bu ñu soxlawee terrain noonu la ñuy def bu ñu soxlawee xaalis puisque xaalis amatul Sénégal parce que dëkk boo nekkee ci période de crise li nga war a njëkk def mooy liquidité da nga koy conserver liquidité da nga koy conserver ci dëkk parce que liquidité day rare vous comprenez mais Macky Sall la def dafa jël xaalis ne moom dem na jënd ci ceeb ça veut dire lépp luy liquidité Sénégal moom di ko génnee ci Sénégal dem jox ko ay pays yi nga xamante ni ñu ngi ci crise ñoom tamit mu dem di lancer économie ñooñu di xañ Sénégalais liquidité bi nga xamante ni ñoom dañ ko soxla ñun neurones yi la ñuy waxal waxuñu ak ay dof de ay neurones la ñuy waxal léegi. problème mu sëriñ si ak kii dama bëgg ngeen bàyyi ko lépp luy responsabilité moo la tant que dàquñu Macky Sall di ngeen fi nekk di mën ay 10 000 xeex dara doo leen ko ci gagné parce que moom day jël ay nit instrumentaliser leen pour couvrir boppam ça veut dire boo bëggee def njub la boo bëggee def deal yu set bon yooyu noonu ñetti entité nga war a am bu dee ay société la da nga war a am benn société écran yow mii créer affaire bi ak keneen ki nga xamante ni marché bi ci ko moom la war a jaar ça veut dire à chaque fois ñetti affaire lañ soxla ñetti moom Macky Sall moom mooy maye terrain bi ku mu koy jox ku ñëpp fonk la ku ñëpp respecté la mu jëw ne ko may naa la ko troisième personne bi kan la mooy ki nga xamante ni pare na bëri na xaalis xam na ni bu ma ko jëndee tey suba ma gagné ci 15 milliards wala suba ma gagné ci 20 milliards mais da koy jënd bu amul xaalis bi sax da koy dem lépp parce que loo xamante ni boo ci investir 5 milliards suba nga gagné ci 20 milliards mais xaalis boobu 5 milliards yi dinaa ko lijjanti fi mu munti nekk ma dem jox ko après ñëpp génn ci télé naan waaw sëriñ si jox nañ ko terrain mais nañu waxante dëgg daf ñu bëgg a jaxase moo tax ma ne leen man sama combat ce n'est pas contre ay kilifa ce n'est pas contre rien système yii nii la ñu comprendre ñun moo tax ñun suñu combat kenn mënuñu ci distraire noo mën a wax français di ko rouler di jaay intellectuel lu nekk ñun mënoo ñu déstabiliser si suñu combat parce que ñun xam nañu ce qui se passe dans ce pays là tey bu ma nekkoon autorité Sénégal bu ma nekkoon ministre Sénégal ma bëgg a def ni ñoom sàcc ay xaalis sàcc milliards comme ñoom damay créer benn société boo xamante ni après société bi durée limitée lay am damay créer société boo xamante ni 2 ans lay durer comme ñoom Aliou Sall lu ñu def ci pétrole bi créer benn société nga jël société boobu doo ko kii Sénégal doo ko enregistré Sénégal da nga koy enregistré si beneen dëkk boo xamante ni législation dëkk boobu day protéger société bi ba yenn information yi nit du ko mën a joxe léegi nga dem créer société bi ci dëkk boobu noonu boo ko créer ci dëkk boobu nga jël société boobu ne léegi société boobu moo ñëw
di traité yow doo ci feeñ directement société bi mooy traité fekk yow yaa moom société bi léegi société boobu noonu après ñu jékki-jékki ne société bi dissoudre nañ ko société bi existé tout mais transaction yëpp def nañ ko mais société bi réer na noonu la ñuy sàccee ay milliards.